asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi ñëw tey incha allah di leen di nuyu di leen ziar di leen wax ne tey moom xam neen loolu sax waaye dama ne naa sàcc sama bopp tuuti rek jël tuuti temps rek ñëw surtout ak yéen li nga xam si ni itam tey daanaka mun naa wax ne suñ benn mbokk jigéen bu nekk si chaîne bi fii bokk fi moo ko sàkku tamit itam. maanaam lépp loo xam ne daal nekk na loo xam ne xam nañ ko rek dañuy bëgg a ñëw séddoo ko ak yéen bëgg ñëw denc dara waaw lépp loo xam ne daal xam ne lii moom du gaañ du lore danañ ko ñëw bokk ak yéen incha allah waaw tey nag mbir mi ñu indi tey day jëm si wàllu ba tey kon nu ma koy waxee rek wàllu ay diggante rek waaw ba tey ndax bii sax ki tax ma koy joxe moom bërëbu liggéeykaayam la amay problème bërëbu liggéeykaayam. waaye bërëbu liggéeykaayam boobu mu am problème ba ma ko joxee lii defal ko si la ma koy defal alhamdulilah dafa gis changement yu baax a baax si diggante kii nga xamante ni da ko doon bundu xatal nekk patron am dem ba seen diggante neexut tewu ko fenn waaye alhamdulilah fi mu nekk nii moom macha allah seen diggante comme lem ak suukar kon nag mbir mi day baax si diggante patron ak employé am diggante jëkkër ak jabar. diggante mag ak diggante bu mu mënti doon daal diggante yëpp ku ko gis nii daal bëgg a jubóo ki nga bëgg a nekkal bëgg a nekk moom si jàmm bëggee lekk am si def ko comme ni ma la ko waxee maa ngi dem directement dugg si secret bi comme ni ma leen ko waxee expliqué leen ko mu gaaw ndax am na ay zikkër waaye zikkër yi taxu koo bari tuuti la rek wala lu yem la rek incha allah dinañ ko ñu expliqué leen ko waaw ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di gën a yokk abonné yi. partager vidéo yi dégg nga di aimer vidéo yi di ñu gën a encourager si lu ñuy def incha allah waaw kon nag mbir maa ngi noonu li ngeen war a def mooy da ngeen di jël seen feuille ngeen bind lii ngeen di gis ginnaaw ba ngeen ko ubbee ak kun bisimillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bu ko defee nag li ngeen si teg mooy carré bi bu ngeen ko bindee nii ba pare. gis nga ñu ngi ko tëggee ak fa bu xeetale si kafara dégg nga su ko defee après bu ngeen ko bindee ba pare nag da ngeen di jël carré bi si biir noonu si digg bi maa ngi fa bàyyi benn espace boobu nag doo ko laalagum te boo leen xoolee itam lu wër carré bi maa ngi si bind bayit boobu noonu nekk wa ubbihat kullu alamin bu accès bi si alamin ba nga yaatal mi mu alamin bi ba mu yaatu. dégg nga yaatal ko ba mu yaatu boo ko yaatalee ba mu yaatu su ko defee turu nit ki rek moo nga fay bind bii damaa bëgg mu leer ndaxte am ñoo xam ne day ñëw di leen laajteewaat naan la ndax sama tur da ciy dem su ma waxee yow nga def sa tur dafa sa tur su ma ko waxul nag bokk si def fii nii turu nit ki rek moom nga si def ak turu yaayam si mii ndaxte boo xoolee 4 côté yëpp maa nga bind foofu noonu comme bayit bi aalamiina yëpp dama yaatal seen mii. bindal turu nit ki ak turu yaayam si 4 côté yëpp si digg bi nag boo agsee foofu da ngay bind turu ki nga xam ne moom nga soxla pour nga nekk moom si jàmm pour mu bëgg la pour nga am baat ci moom ak yu demee noonu daal su ko defee nga bind turam bind turu yaayam dégg nga soo paree nag lu si topp mooy da ngay bind li nga bëgg mooy maanaam comme mi ngi mel ni ngay ñaan yàlla rek ne man nangam lii laa bëgg sama diggante ak moom am si nangam bind daal li nga xam ne moom nga si bëgg. soo paree nga jël feuille bi lem ko teg ko sa kanam ngay def zikkër yi day boo leen déggee ni ma leen koy waxee di ngeen ko comprendre 8 20 500 ak 1000 loolu la 8 la 20 500 1000 8 20 500 1000 yooyu yëpp ngay gis noonu foofu xeetalaji kafara moom nga koy wér waaye dafa am ay pause boo defee 8 fa bu xeetalaji kafara da nga siy teg bayit bi mooy wa ubbi xat kullu aalamiina bii ngeen a gis. dégg nga ba naa si ubbi xat su ko defee moom da nga koy jël nga wirdo ko ginnaaw bu defee bu wëstale si kafare wit nga def bayit bi nga def ko moom 7 fois nga ñaan li nga bëgg sa diggante kooku dégg nga pare si nga jëlaat fa bu wëstale si kafara nga defaat ko ñaata 20 fois nga teg si bayit bii nii ngay gis bu ngeen ko comprendre si arab bi nii ma koy waxee. après mën naa leen envoyé phonétique bi maanaam si olofol comme après yónnee leen ko ngeen mën ko comprendre dégg nga ngeen def bayit bi 7 fois
léegi après la moo topp 500 nga ñëw def fa bu xeetale si kafara 500 def bayit bi 7 fois ñaan sa soxla defaat fa bu xeetale si kafara 1000 def bayit bi 7 fois ñaan sa soxla bayit bi moom à chaque fois rek 7 fois moom nga koy def nee naa leen 8 la 20 500 1000 8 fa bu xeetale si kafara nga teg salaat bi mooy bayit bi nga teg si bayit bi 7 fois nga def 20 def nga teg si bayit bi 7 fois def 500 def bayit bi 7 fois def 1000 def bayit bi 7 fois nga ñaan sa soxla nag waaye nag waxtu boo defee 8 teg si bayit bi defaat 20 teg si bayit bi waxtu boo defee wirda fu bëxtale kafara rek ñaana sa soxla soo paree demaat si beneen bi muy 20 tegaat si bayit bi ñaanaat soxla def ko si 100 bi ñaanaat soxla ba 1000 bi yem su ko defee nag incha allah nga jël kayit googu noonu nga lem ko dégg nga denc ko su mun nga ko def sa poos mun nga ko def sa poos kayit gi mun nga ko def sa poos dégg nga waaw da nga koy def nag diiru juróom-ñaari fan wérdal leen ko diiru juróom-ñaari fan incha allah ngeen xool sa diggante ak kooku noonu da nga gis changement seen diggante incha allah dégg nga beneen bu mooy bii nii kayit gi ni ngeen ko gisee nii bindi leen ko comme ni ma leen ko waxee bind leen ko 10 fois 10 fois ngeen ko bind ginnaaw bi nga defee si miim yi turu yaayam ak turam si kaw turu yaayam soo paree loo si teg case bi nga def fa turu yaayam bind li nga bëgg def ko ba muy 10 nga koy sangoo fukki fan bët bu set nga baxal benn kayit yaa ngi dégg bàyyi ba mu ndox mi teey nga sangoo ko ba mu mat fukki fan yi dégg nga kon nag tey maa ngi yem fii di leen jox dig daje suba ak jàmm incha allah si beneen secret tey moom mënu ma ñàkk dafa yéen secret mais bi ngeen déggee ni may waxee rek ngeen xam ne dama xaw a sonn tuuti rek waaw kon maa ngi yem fii di leen jox dig daje incha allah bu suba ak jàmm incha allahu taala